léegi salaamaaleykum mbokki internet yi léegi monsieur Gadio ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay bàyyi nga présenté wu. Cheikh Tidiane Gadio, membre fondateur de l'APR, coordonnateur de la plateforme Oui c'est possible, président du conseil de surveillance de l'agence de développement local. dëkk Yëmbal. Bon, xaw ma ndax doy na comme présentation. léegi lan mooy c'est possible. Oui c'est possible mën na nekk plateforme la boo xam ne bii am na ñu dëkk Yëmbal am na ñu dëkkul Yëmbal ay xarit ay àndandoo ñoo toog xalaat ni que dañu war a am benn outil boo xam ne dinañu mën permettre ñu jàppale la mouvance présidentielle mais particulièrement le parti APR loolu moo ko yëkkati donc plateforme bi en réalité man ak xarit yooyu ñu ngi ko créé en 2020 am na sax ñoo xam ne ñi nekkuñ Sénégal ñu ngi bitim réew au passage maa ngi leen di nuyu am na ñoo xam ne ñi dëkkuñu Yëmbal ñu ngi dëkk à Dakar ak dans d'autres régions am na ñoo xam ne Yëmbal lañ dëkk am na ñoo xam ne ay àndandoo lañ am na ñoo xam ne ay xarit lañ am na ñoo xam ne ñi c'est des citoyens lambda donc ñu ngi ko lancé officiellement le 5 juin bi passé mais en réalité existe na depuis 2020 ñu ngi doon liggéey di indi suñu contribution sans tambour ni trompette. ñu bëri ñu ngi jàppale mouvement la yow nga plateforme la. di ko tax ñu ngi jàppale nga xamante ni est-ce que nekkul jàppale spécialement ministre wala. bon man ñëpp xam nañ sama diggante ak ministre Amadou Hott du lu nëbbatu du lu ñuy laam-laamee c'est un grand frère xarit la àndandoo la nit koo xam ne kii yaakaar naa ni mën nañ jëriñ Yëmbal te mën na jëriñ Sénégal dama koy accompagner damay ànd ak moom lu mu bëgg laa bëgg lu mu bëggul bëgguma ko te gëm naa ne Macky Sall la bëgg APR la bëgg Benno Bokk Yaakaar la bëgg parce que loolu la ma woon te def na ko bien avant donc pour man y a pas de souci pour cela donc plateforme bi su dee mën na ko indil un plus c'est très bien mais l'objectif c'est pas moom mu indil ko un plus mais mu indil le Benno Bokk Yaakaar en général un plus donc loolu moo jëkkati mouvement bi na kii plateforme bi. am na ñu ne dañu lay dindi ci coordination bi nga créé sa benn plateforme. xam nga nee naa ne plateforme bi mu ngi existe depuis 2020 man maa ngi quitté coordination bi au mois de février 2022 ñaata at la donc moins 5 mu doon 2 ans en fait plateforme bi ñu ngi ko créé en septembre 2020 donc à peu près 1 an et quelques donc du loolu c'est juste une continuité logique maintenant peut-être que ma gën a am temps gën a libre léegi am na yoo xam ni am naa sañ-sañ def ko parce que amatuma contrainte loolu kese la mais ça n'a rien à voir. lan nga jàpp ne mu nekk sa jafe-jafe ba nga génn la ci coordination bi wala yaa ngi missionné sa bopp. personnellement man maa jàpp ne que depuis 2019 bi ministre Amadou Hott ñëwee ay Yëmbal Sud man en tant que coordonnateur bi nekkoon APR dama jàppoon ni que mu ngi gënoon logique et cohérent man ma dëkk Yëmbal Sud ma am un ministre de la République bu dëkk ak man ànd ak man fas yéene liggéey ci biir APR ci biir coordination bi musuma yëkkati lenn wala wax lenn fekk man ak moom déggoowuñ ci wala joxewu ci aval donc pour man maa nekkoon le coordonnateur officiel mais de fait c'était Amadou Hott moo doon jël les décisions majeures parce que dama jàppoon ni ko noonu la war a demee donc amul benn problème bi tax ma def loolu j'ai pensé que maintenant c'est le moment parce que amatul enjeu c'est le moment moom ñu jox ko possibilité officialiser ko mu def li ci war et à l'unanimité APR ak ña nekkoon foofu te bokkoon ci parti et mouvement allié ñëpp ñoo tàccu approuvé donc ça veut dire que sama gis-gis dafa recoupé wu ak gis-gisu nit ñi te incha allah dina doxal. en tant que coordonnateur nga nekk ci li nga xamante ni mooy Yëmbal Sud nekk membre fondateur APR mais est-ce que ñëw ministre bi gàllankoorul yow sa doxalin ci wàllu politique. c'est un plus ñëw ministre bi dafa renforcer lañ doon def parce que ba mu ñëwee daf ne ñëw naa pour accompagner leen ñëw ma pour jël place su kenn ñëw ma pour coordination ñëw ma pour ngeen def ma candidat ñëw ma pour ngeen def ma lenn je suis venu indi tuuti bi ma yàlla may xam-xam bi ma yàlla may possibilité yi ma yàlla may pour àndandoo ak yéen
ci pour que population Yeumbeul Sud jëriñoo donc avant muy ñëw on n'avait pas amuñu woon possibilité yooyu permettre nañu ba plaidoyer yi ñu ci waroon def yëpp te mu doon peut-être ay méttitu xol ay góomu xol yoo xam ne amuñ ko woon parce que suñu kàddu mënul woon yegg fenn fii permettre nañu ba suñu kàddu yegg fa donc ñoom wax dëgg yàlla man de personnellement c'est positivement rek laa ko ressentir et je sais que aussi que population Yeumbeul Sud positivement lañ ko ressentir. dañuy ñëw ci élection yi nga xam ne moom moo passé élection yi ngeen def ci maanaam lu extraordinaire lu rëy maanaam campagne bu garab bu am lu rëy ñu bëri doon wax ne peut-être ministre bi dafay gagné li nga xam ne moom mooy li fi nekk Bara Gaye léegi Bara Gaye gagné leen score boo xamante ni ñu bëri xalaat ko lan nga jàpp ne moo tax mu gagné leen score bu toll xam man scientifique là j'ai fait les sciences à l'université donc loolu moom dugal ci ay comptabilité ak yeneen bon maintenant am na yeneen yoo xam ne doole nañ ko ci avant ñuy dem élection man et d'autres amis dañ toog diagnostiquer réellement ce qui devrait se passer ci élection yi et on s'est pas trompé xam nañ ne am nañ yeneen yu ci xew yoo xam ni peut-être que su ci xewul woon du demee nii mais logique pour logique on savait que Bara avait perdu du terrain moom en tant que personne il avait perdu du terrain mais il y a eu cette coalition là le PASTEF qui avait 4000 voix aux dernières élections de 2019 un peu moins de 4000 3000 et quelques voix Bara qui avait fait son carton plein en 2017 avec 7350 voix il a régressé il y a eu les autres partis dont le PUR donc soo cumulé loolu yëpp sax. yaa ngi wax ci 10 000 voix yi nga jàpp ne woon na ko am ak Pastef. C'est logique c'est vraiment logique c'est logique la surprise moo nekk ñun ñëpp le PASTEF ñun ñëpp ñoo doon décrier la gestion de Bara donc la logique ne voudrait pas que PASTEF accompagne Bara loolu dañuy wax suñu aqulay taala mais cela n'empêche je sais pas logique électoraliste logique politique dugg na tax na ba mu accompagner ko pas de souci loolu bokk na ci li indi 10 000 voix et c'est très logique et très cohérent Bara son potentiel personnel le PUR qui est un parti boo xam ne bi il a des militants fixes figés personne ne varie le PASTEF qui est en principe en progression en tout cas au pire des cas duñu perte dañu amoon en 2019 soo ko cumulé ça te donne au pire des cas 10 000 voix maintenant mu des 1000 voix yu ñu war a justifier am nañ ci une idée mais pour man élégance politique laajul ñu wax ci mu des nag ñun est-ce qu'en réalité suñu potentiel bi ñu waroon am te ñu waroon ko génne ci élection yi est-ce que génne nañ ko est-ce que ñun ñëpp on a répondu à l'attente c'est-à-dire que lañ doon xaar ku nekk ci ñun est-ce que def nañ ko walla defuñu foofu mooy question et je pense que la réponse coule de source donc li am na pare c'est une page tournée et on va de l'avant. kon suñu dëkk bi wax nga jàpp ne Bara Gaye am mérite parce que moo tax wala PUR ak coalition mais non c'est-à-dire que loolu réalité chiffre la li may wax ni su la neexee nga dem revisiter 2017 2019 jëm tey réalité la amul leneen loo ci mun wax lu dul réalité chiffre la le PASTEF a eu 4000 voix en 2019 loolu moo am ils ont eu 3900 et quelques voix donc presque 4000 en principe lu ñu régressé danañ des 4000 voix le PUR en 2017 ils ont eu près de 2000 et plus de 2000 voix ñaata la ça fait 6000 hein bon de 7350 parce que toujours on sait que quand tu gères dina am nit ñu àndoon ak yow ñoo xam ne ñi dinañ am satisfaction duñu am satisfaction am lu wàcc c'est logique qu'il régresse et que maintenant ces autres là viennent compenser lu mu perte fële du leneen politique la et ça se passe comme ça et c'est du réel maintenant ñun nag mooy la question ñun cette coalition double XL est-ce que ku ne Cheikh Gadio lañ doon yaakaar ci moom lañ doon xaar ci moom en termes de pouvoir en termes de possibilité électorale de possibilité de militant est-ce que indi na ko walla indiwu ko loolu mooy la question bu ku nekk ci ñun indi donc foofu tamit tontu baa ngi foofu. léegi yéen li nga xam ne moom moo leen gàllankoor am nañu ne achat de conscience bi ngeen doon def loolu bokk na ci leen gàllankoor est-ce que loolu mën nga ko dëggal.
defuñu benn achat de conscience. Politique soo koy def ñaari mbir la moo tax nga koy def benn pour defar sa gox c'est des investissements yoo xam ne dafay dugg ci biir dëkk bi nga dem ci éducation nga dem ci chantier yi nga dem ci lépp loo xam ne jàpp nga ni ko yow soo toogee war nga ko mën def. On avait un projet bu tudd accès le meilleur projet communal du Sénégal dootul amaat mooy benn li des sooy dëkk ak ay nit nga xaw leen tane forcément politique ou pas politique da nga ci jàpp politique ou pas politique da nga ci jàpp xam naa ne que la ma daloon en 2013 je crois moo dal ministre Amadou Hott ba il a senti le besoin que am naa kër yëmbal finalement naa ñëw toog bokk ak nit ñi en 2000 anecdote la boo xam ne bii ça me fait souvent plaisir de raconter ça en 2013 je crois 2012 j'étais un peu dans quelques difficultés mu am sama yaayu benn xarit boobu dama amoon logement de fonction en ville sama yaayu benn xarit jóge fii ñëw Dakar seet si ma boobu mu ngi si ay difficultés ñoo ne ma sama doom tey de vraiment kër gi neexul donc dafa ñëw seet si quelque chose bi ko mën permettre mu togg jour boobu yàlla def ni nit ki ni mu amee woon difficulté jour boobu noonu laa amee woon difficulté dans ma poche je n'avais que 1000 francs te mënu ma ko bàyyi mu ñibbi ba muy jógee fii di dem Dakar il a fallu que mu passe 250 ba muy ñibbi si mu passe 250 donc 500 bi dee na donc 1000 francs yi ma ko jox ça veut dire que 500 laa ko jox jour boobu ça m'a fait mal ça m'a empêché de dormir je me suis dit que man su nekkuma woon ci logement de fonction yi maa ngi sama kër yëmbal maire bi su déplacé woo këram ñëw sama kër du paas su ñëwee sama kër fekk si sama kër ñëw ma nekk si ci difficulté ma yor 1000 francs su ma ko joxee 1000 francs jour boobu noonu 1000 francs bi dana au moins def sombi am meew am suukar donc togg bi dana tane jour boobu laa ne logement de fonction si sama àdduna jeex na je me suis débrouillé pour mbisi à yëmbal définitivement loolu moo daal ministre Amadou Hott parce que à un moment donné bëgg na y a tellement de sollicitations ñëpp a ngi kii am na ñu mën am accès si moom am ñu amul accès si moom maintenant su ma ñëwee toog ñu am accès si ma ñu amul accès si man sax y aura des relais yoo xam ne nii seen i jafe-jafe dinaa si jot ma contribuer si seen jafe-jafe mu ñëw toog donc achat de conscience amul fii soo nekkee ak ay nit nga xaw leen tane da nga leen di jàppale mun nga jàppale ku ànd ak yow mun nga jàppale ku àndul ak yow parce que c'est ça le voisinage que dëkk fii Thiaroye Kaw Sinaay ak dëkk biir Yëmbal c'est un voisin de Amadou Hott donc lu mu ci yëg lu mu ci xam daf ci war a taxaw et c'est ce qu'il fait et c'est ce qu'il a toujours fait de 2019 ba ñu yegg ci élection yi de 2019 ba maintenant loolu lay def. mais nag ci élection yi la gën a fës est-ce que jàpp leen. il y a eu trop de communication c'est-à-dire qu'en réalité il y a eu trop de communication sur ça. Trop de communication Amadou du nit de communication parce qu'il a fait énormément d'actions de 2019 à 2022 te nit ñu bëri xamuñ ko woon parce que c'était beaucoup plus discret mais après bon xam nga rek bon ñenn ñi dañu da war a communiquer ñenn ñi ainsi de suite ça lu nekk am na le revers de la médaille bon ba pare nag yéen it enfin gars yi quoi nos amis de l'autre côté utiliser loolu comme quoi que assage de confiance la mais ku nit koo xam ne ki yàlla moo la wërsëgal lekkoo xaalisu nguur lekkoo xaalisu keneen sa alal la nga yëkkati di jàppale nit ñi y a pas de problème parce que nag je peux le jurer sur le Saint Coran Amadou dërëmu état duggul ci Yëmbal Sud boo xam ne bii du xaalisam ça moom man Cheikh Gaye ñeme naa ko waaj parce que Amadou dafa tedd bien avant que muy doon ministre li ko yàlla di wërsëgal na ko bien avant que muy doon ministre de la République donc il n'a jamais utilisé un franc de l'État du Sénégal pour jox benn nitu Yëmbal wala benn nitu département de Keur Massar ça moom je peux le jurer sur le Saint Coran parce que lu ma xam la lu ma wër la. léegi deuxième point bi mooy jàppoo leen ne xaajaloo bi ngeen xaajaloo seen biir ba Cheikh Mbacké Ndiaye bi nga xam ne moom lañ investir tey waxoon na benn kàddu na def le tout pour empêcher liste Benno Bokk Yaakaar ko mu gagné
loolu est-ce que bokkul ci gàllankoor yi. waaw Cheikh Mbacké était candidat au niveau du département Cheikh Mbacké n'était pas candidat au niveau de Yeumbeul Sud. À Yeumbeul Sud, il n'y avait pas de liste apparentée. mais na def Benno Bokk Yaakaar. non attends xam nga ba muy campagne à Yeumbeul Sud waxul bu leen voté Benno Bokk Yaakaar voté leen ma man gisuma ko d'ailleurs Yeumbeul Sud mu campagne voté leen ma c'est une liste départementale. Tu as la possibilité de voter une liste communale et de voter une liste départementale. Donc il n'y avait pas de raison que nous votions leen sama liste ba pare voter leen liste de opposition. Il n'y avait pas de raison. En tout cas man sama intime conviction la wóoruma dama gëm na que Cheikh Mbacké Ndiaye n'a pas appelé à Yeumbeul Sud à voter contre la liste de Benno Bokk Yaakaar noonu sama gëm-gëm la. léegi ci deux voix yi seen meeting de clôture bi ngeen defoon waxoon ministre boo xam ne février dinañ ko defar loolu fan nga ci toll. deux voix yi mooy projet bi gën a ñor ministre Amadou Hott fu mu taxaw fu mu ne moom lay défendre parce que jàpp na ni que l'environnement du département de Keur Massar environnement wu Yeumbeul Sud mooy environnement nu mu gën a rafete nu mu gën a taaroo moom noonu la gën a rafete noonu la gën a taaroo semble-t-il sax que en haut lieu dañ ko tuddee le projet de Yeumbeul le projet de Amadou Hott fii la ko fekk. Il est chargé de lever les fonds nécessaires pour que ñu jóg maintenant xam nañ tey contrainte internationale yi am avec tout ce qu'il y a comme crise à chaque fois da ngay boucler un dossier mu am benn affaire boo xam ne kii na mais la route là a repris et je pense que au niveau de la station ñëpp gis nañ les travaux bon lu ñëw ba station Yeumbeul Nord di ci kii forcément dana romb Yeumbeul Sud pour jëm Thiaroye donc li des y a pas de souci et même les impactés. Les impactés. Non, c'est loo xam ne non du question commencé continuité la c'est-à-dire que da ngay dem ba à un moment donné mu am peut-être un petit blocage bi tax mu taxaw suñu paree ñu continuer waat donc ñëw na ba Malika jeex na takk les travaux sont complètement finis de Malika à Yeumbeul Nord les travaux ont repris ñu ngi ci liggéey de Yeumbeul Nord à Thiaroye et ce sera pour bientôt c'est un projet global boo xam ne bi c'est une route continue du ñu njëkkee Yeumbeul Sud forcément Yeumbeul Sud tronçon la donc day jóge Yeumbeul Nord doo ko ñëw Yeumbeul Sud donc ils sont en train de faire le nécessaire li des moo nekk même pour les impactés ñoo xam ne ñi seeni kër dañ ko nar a daaneel il a fait un fort plaidoyer auprès de la plus haute autorité pour que ñooñu en plus d'être indemnisés financièrement nañ leen jox ay terrains yoo xam ni vraiment ñoom ñëpp su leen neexee dinañ fa bokk ça c'est Amadou Hott et l'État du Sénégal sant yàlla. mais ban jafe-jafe ngeen am ak comité lépp yi nekk ci côté Jumaa Laayeen ak Yeumbeul Centre di wax. non amuñu benn jafe-jafe xam nga. nit da ngay am projet expliquer ko mu gëm la ànd ak yow walla mu bañ a gis boppam ci biir projet bi ànd ak keneen mais loolu du jafe-jafe da ngay continuer di expliquer rek ba mu comprendre ànd ak yow ça s'arrête là donc ñun avec la communauté lébou de Yeumbeul Sud on est totalement en phase c'est des parents c'est des amis ay mbokk lañ ay xarit lañ ay àndandoo nañ donc amul benn jafe-jafe suñu diggante. maintenant nag ku nekk am na sañ-sañ nekk feet fu ko gënal mu dem fa pas de souci mais loolu lu tax ba nit ñi taxali ko pour preuve lañ fa defoon et on va faire encore plus parce que fa lañ bokk dañoo bokk foofu bokk Afia bokk ci biir Yeumbeul Sud yëpp fépp foo tax bokk nañ fa donc y a pas de problème pour la communauté lépp. am na solo léegi ñu ci beneen bi mooy ñu jëm ci wàllu élection législative yi ñu jëm ci. je voudrais que balaa ngay dugg foofu. xamal ni waa Yeumbeul Sud xamal Sénégal c'est pas Amadou Hott qui a perdu ces élections c'est Yeumbeul Sud qui a perdu. Pourquoi? Je m'explique. Le programme Access c'est sur 5 points gis nga suñu toogoon fii toj ko en tout cas ñi jàng ñi xool ñi gëstu ñi xam capacité wu Amadou Hott xam nañ ne c'est Yeumbeul Sud qui a perdu. ma joxe rek benn exemple fu l'actuel maire tabaxee benn place publique à 5 ou 10 millions Amadou Hott a la capacité de faire 10 fois wala 50 30 fois plus en un clin d'œil c'est-à-dire fu ñuy mobiliser biir Yeumbeul Sud 3 milliards 500 en 7 ans Amadou Hott est capable de mobiliser 1 milliard en 1 mois. Qui a perdu? C'est Yeumbeul Sud qui a perdu. Yeumbeul Sud allait être la plus belle commune du Sénégal, la commune la plus riche du Sénégal.
la commune où il y aura où le taux de chômage serait le moins élevé du Sénégal. C'était ça le projet. Amadou Hott xaaru ci woon dara. Amadou Hott avec la mairie, sans la mairie, il existe, il sera. Mais c'est lui qui devait apporter tout ce beau monde. Est-ce que xam nga ni que Yeumbeul Sud devait, la ville de Houston devait être jumelle de Yeumbeul Sud? C'était acté, c'était acquis. Amul benn commune Sénégal bu ko am. Ça c'est Yeumbeul Sud qui a perdu. Donc pour ces élections, mon intime conviction, ku neex na mun nga wax le contraire, c'est Yeumbeul Sud qui a perdu. C'est la jeunesse de Yeumbeul Sud qui a perdu. On aurait pu sortir ces projets déjà chiffrés. On aurait pu sortir ce tableau de bord qui devait être suivi par des experts. C'était des gens qui devaient être travailler avec la communauté. Fait que dërëmu Yeumbeul Sud de Sidam à coup de millions. Des experts qui devaient venir ailleurs. Des experts qui étaient dans la commune qui devaient être recrutés. Donc pour moi, c'est Yeumbeul Sud qui a perdu. J'espère bien, mais il va falloir que lii ngeen génnee ko parce que réalité la. Dama jàkkaarloo ak samay mbokk ak samay nawle dama jàkkaarloo ak samay citoyen du ma leen wax lu amul parce que su ma waxee lu amul su ma génnee suñ ma rusee wax nekk gaajokat yaa fi waxoon lii te du dëgg ñu wax ko sama doom sa baay moo waxoon sa papa moo waxoon donc sama doom waxuñ ko man mii maa ko wax ça a été toujours ma logique politique du ma wax lu amul parce que suñ ma rusee duñu rus sama doom donc c'est Yeumbeul Sud qui a perdu ces élections. mais bu fekkee yéene bu rafet ak yéene Yeumbeul moo tax ngeen def même bu ngeen perdre élection yi jàpp naa ne ngeen continuer def. mais Ismaïla xam nga la logique des compétences transférées xam nga la logique de l'autorité locale am na loo xam ne bi c'est l'autorité locale moo koy acté pour preuve Bara Le Seye en 2019 bi ñu nommé Amadou Hott dañoo tase boppu école Khalifa Ababacar Sy ma nekk monsieur le maire woowal sa frère monsieur le ministre nga ne ko mu jàppale la c'était en 2019 woo ko félicité ko seeti ko mu jàppale la est-ce qu'il l'a fait? Il l'a jamais fait. am na yeneen yu nekk si biir yoo xam ne vraiment du ma ko wax mais mu ngi noonu daal donc su nekkoon rek on avait le maire qu'il fallait c'est la collaboration peu importe sa couleur lu yomb lay doon. léegi lan mooy nekk seen taxawaay après. ñun lépp loo xam ne mën nañ ko def pour le compte des populations fekk du jaar ci mairie fekk du illégal on va le faire. Ces routes là c'est pas illégal c'est l'État qui fait le plaidoyer pour que mu ñëw. Tu as la possibilité de lever des fonds pour le compte de l'État ba pare nga ne leen discrimination positive yóbbul leen ma ci 1 milliard pour Yeumbeul Sud il le fait loolu lañ mën maintenant leneen loo xam ne il faut que nga jaar ci mairie bon mënuñ ko parce que Kaffrine dafa jàpp ne que suñu defee dara mu réussir on dira que c'est sur le compte de Amadou Hott donc gis-gis la y a pas de souci. Mais ku ne mën nga continuer di jàppale sa communauté c'est le financement des femmes l'emploi des jeunes la formation des jeunes ça ne demande pas de compétences transversales ça ne demande pas l'intervention de monsieur le maire donc tu as des amis tu as des partenaires qui sont prêts à faire ça il a un centre il a une maison boo xam ne bi dafa transformer le premier et le deuxième en centre où toute la communauté peut en bénéficier ñi fi nekk ñëpp amul kenn ku ci far affaire les élèves qui sont là xamuñu leen xamuñu fu ñu jógee xamuñu seeni parents ils bénéficient de ce centre. Donc c'est pour dire que lépp loo xam ne dépendrul ci compétence transférée ci collectivité locale on le fera. mais nag li nga wax nii li koy gën a dëggal wala gën a dëggal mooy deux fois. kooku du problème Ismaïla. moom la ñëpp di xaar. Ismaïla bu fekkente ne nii tey taxaw ngeen ci. peut-être li ngeen wax. Ismaïla taxaw nañ ci. les fonds pour faire ces 2 fois 2 voies c'est des fonds acquis celui qui devait les chercher c'était le ministre pour le compte du président il l'a fait. li des ceux qui doivent exécuter vont exécuter discrimination positive bi waroon am pour les populations de Yeumbeul Sud te ñu doon impacté il a fait le plaidoyer nécessaire alhamdulilah li des ñun ñëpp ñoo le 2 fois 2 voies yi soxal on allait avoir une très belle commune avec ces 2 fois 2 voies avec tout ce qu'il avait prévu comme accompagnement pour dellusi d'ailleurs la promenade de Yeumbeul c'était une promesse électorale et c'est lui qui a trouvé les fonds nécessaires elle est en train d'être construite ñëpp xam nañ ko mooy mbedd bi romb TER bi war a dem maintenant ba Kër Massar mais pour le tronçon Yeumbeul Sud il a levé les fonds et puis les travaux sont en train d'être exécutés loolu la mën. léegi dañu ñëw ci élection yi nga xam ne
lan moo ciy nekk seen taxawaay parce que gis nañ lan moo tax ministre bi demoon ba yàgg investir ko ba yàgg mu reculé waat lu tax dafay ragal deux défaites wala. gis nga ministre Amadou Hott amul lu mu ragal si àdduna xam lan la ragal si àdduna gàcce xam ban gàcce la ragal ñu ne ko yaa ko fi sàcc yaa fi wax lu waxoo yaa fi def loo warul def mais aller à une élection et perdre fekk def nga li nga waroon def yëpp mais du problème. lan moo tax ñun ci coalition lañ bokk la coalition est dirigée par un président bi jàpp ne que pour cette élection là nii laa ko gisee c'est l'élection de Amadou Hott quelle que soit la personne qui est investie c'est Amadou Hott fan lañ jëm du assemblée ñan ñoo nekk assemblée lan mooy rôle assemblée c'est pas voter les lois c'est pas voter le budget c'est pas accepter les projets et les programmes du président et si tu es ministre de la République et que nga dem assemblée qui t'est défavorable loo indi ñu xëpp si kaani est-ce que baax na si yow est-ce que dina tax ba nga liggéey donc il est tenu quel que soit fu ñu ko teg parce que équipe boobu dañ am gardien am ay défenseur am ay milieu am ay 9 ak 10 am ramasseur de ballon am ay coach il fait partie de cette équipe position bu mu nekk ci équipe bi daf ci war a liggéey et il est à une position stratégique dans cette équipe là donc c'est pas un problème de reculer wala bañ a reculer wala nekk ci su si nekkoon amaan na su gagné woon tamit su élection yi passé woon tamit ñu ne ko dellu ci gouvernement bi parce que li ci am solo moo nekk la liste gagne et que cette coalition là continue à gouverner correctement le Sénégal jusqu'en 2024. dina campagne wala campagne. mooy directeur campagne département de Kër Massar Amadou Hott mooy directeur de campagne à partir de ce vendredi Amadou Hott dootul génn Yëmbal ba campagne jeex. mbaa moom bu gañewaatee lu nekk dina defar ci moom yoo xamante ne bii tey te ñëpp xam nañ ne président wax na ko nee na deux défaites baaxul ci ki nga xamante ne moom la politicien. benn défaite ñaari défaite ñetti défaite Ablaye Wade a eu combien de défaites avant muy doon président de la République? mais yéen non attendez Ablaye Wade le président Ablaye Wade que je respecte énormément boo xam ne tere na ma reer tellement que toppoon naa ko ñaata yoon la perte avant que muy doon président de la République du Sénégal am na ku ne amul luy jàll fekk doo si jàng quand tu vas à une guerre wala à une bataille nga ñàkk am na loo fa jàng loo xam ne ni du la dalaat loo munti def rek am na loo jàng loo xam ne du la dalaat nga yaakaar ne ce qui s'est passé durant ces élections là ñun xamuñ ko defuñ ci jàngat bi ci war. sànq yaa ngi doon dugg ci jàngat bi mais eggale ma loo ko bu ma doon wax ñetti points yi ngay jàngat ngeen tax ngeen perte ñoo koy wax 3 points. li essentiel li duma la ko wax parce que ñun la jàngat bi ñun la concerné jàngat nañ ko et je vous assure ce jour là fa ñu jaaroon dootuñ fa mën jaar bind leen. parce que sànq yaa ngi wax ne li nga def tey fi nga nii fekkee jàngat bi nga jàngat ne moom moo am moo tax baara ngay tey loolu moo fi nekkaat ba léegi parce que moo fi nekkaat. Bah, on suppose que leurs 10 000 voix là ils pourraient les conserver il n'y a pas de souci la liste électorale de Yeumbeul Sud fait combien de personnes c'est pas 10 000 hein ñaata la. département non on parle d'abord de Yeumbeul Sud. C'est d'abord une élection communale da ngay gagner commune yëpp da nga koy gagner doo ko gagner département il ne s'agit pas de gagner Yeumbeul Sud ne gagner naa département de da ngay gagner toutes les communes du département de Kër Massar pour gagner si on suppose que fii danañ conserver leurs 10 000 voix ñun lam-laame wuñ ko on laisse ça comme ça pas de souci mais fa ñu jaaroon dootuñ fa jaaraat. non ci loolu bàyyi ñu loolu ñoo ko moom. léegi xam naa di nekk suñu jeexital émission léegi naka ngeen fas yéene taxawee ak sëñ Maguette Ndiaye ak ku mel ne Assome Diatta campagne bi ak ku mel ne ministre bi investir ko ban taxawaay la si Yeumbeul Sud am
ministre du question investir uñ ko ministre moom moo investir moom lañ investir ña fa ne moom moo fa ne Amadou Hott c'est lui le principal candidat à la députation du département de Keur Massar donc moom ak les 4 personnes yu nekk ci liste bi mi moom ñoom ñëpp moo leen gàddu mooy le candidat du département de Keur Massar il va se battre pour gagner dans toutes les communes mais ñu ngi ko war a commencer nag à Yeumbeul Sud et on est en train de faire le nécessaire sans tambour ni trompette ma jàngat yi bëri na de am na loo xam ne nii c'est visible sax ci suñ comportement rek war nga ko comprendre c'est visible ah non am na yoo xam ne yi fës na am les gens sont en train de nous chercher fu ñu ne donc non mu ngi noonu rek waa li jiitu moo nekk damay ñaan Yeumbeul TV et ça c'est un plaidoyer très fort gis nga dafa am média su commencé jóg taxaw ñu bëri di koy suivre dafa war a mën nekk à équidistance de toutes les chapelles politiques il y a l'information bi joxe naa ko mais surtout joxe ko nam tëddee li des c'est au lecteur ou bien à celui qui regarde dama mus a taxé Yeumbeul TV comme média wu Bara comme je sais pas sur le plateforme pour Bara parce que durant toutes les élections lenn rek la ñuy def moo di défendre ak accuser défendre l'autre coalition yeew ñu bëgg a yeew takk ñu tere ñu développement ak accuser ñoo xam ne ñi dañoo bëgg bennoo maintenir yaakaar ça a toujours été leur logique bon mais dama gëm ne que pluralité bi dina tax ba peut-être permettre nit ñi xam ba pare def seen choix moo gën parce que pour man durant ces élections-là on a fait perdre Yeumbeul Sud c'était pas Macky Sall c'était pas un autre citoyen d'une autre commune wala d'un autre département c'était Yeumbeul Sud qui devait bénéficier de tout ça malheureusement ci jëfin bi ci kawaxin bi ci diffusion d'information bi y a eu beaucoup de choses yoo xam ne qui ont prêté à confusion dont l'affaire des góor jigéen homosexualité bi parce que président mënul waxaat teg lu leer ba pare ñu bëgg à chaque fois y compris dernier message bi ñu jàllale bon am benn xeer d'ailleurs bu ma la sànni ne c'est un peu gauche quoi pour man un pays su dañ ko tabax sur de la manipulation c'est pas bien parce que à la fin bés bu yàlla defee nga réussir tu seras dans la réalité et cette réalité là risque de te rattraper pour les manipulations yi nga doon def Yeumbeul TV peut être un excellent médium pour Yeumbeul Sud une excellente plateforme de contribution une excellente plateforme de partage où chacun d'entre nous dina si gis boppam du ragal dem foofu parce que jàpp na ne que ñun ñëpp ñoo ko moom nee nga moom beaucoup de responsables de Benno wala de l'APR dañ doon bañ dem foofu ils ont tort c'est mon intime conviction la nga xalaat ka la invité da nga fa war a dem on m'a rapporté que un de vos éléments su ñëw fii nit ñi bët yi ñu koy xoolee rek déjà su la neexee nga dellu c'est pas normal nous avons tort mais yéen aussi dans la logique dans la conduite de ces informations dans la livraison de ces informations su nekkee d'une manière partisane rek déjà day tax ba ñeneen ñi réticent donc man côté boobu surtout laay def appel si yéen je crois aux médias je crois à l'entrepreneuriat parce que ça c'est un entrepreneuriat lu mu néew vous faites travailler entre 3 ou 4 personnes donc pour man lu baax la maintenant faire en sorte que ñëpp jëriñoo ko faire en sorte que ñëpp gis seen bopp faire en sorte qu'on parle des questions de développement utiles pour Yeumbeul Sud pour le département de Keur Massar pour l'arrondissement des Niayes l'arrondissement de Yeumbeul ça peut être quelque chose de très important pour nous di la si encourager di jéggalu s'il y a eu dérapage di jéggalu si suñu gars yi su dee def nañ ci pour man on est Yeumbeul et on sera Yeumbeul mais mon père est enterré ici donc fii su ñaawee maa ñaaw fii nii papa yi Amadou Hott moo nekkoon délégué de quartier cette maison là mu ngi ko jënd
pour que ay doomam mën ko jëriñoo des fi son fils ñëwaat na tabax ko en R+2 donc loolu yëpp c'est parce que ñun la tey ñu ngi wax ki fi nekk moom ci boppam dafa taxaw mu ne awma fi dara man j'ai ma maison bi ma moomal sama bopp fii parce que damaa gëm Yeumbeul te boobu j'avais la possibilité d'aller acheter ailleurs mais j'ai préféré jënd fii di koti ba tabax ko nag bu am yéene nag tabax ko kër gu ngand waaye Yeumbeul yëpp gis ne que doomu Yeumbeul kat am na lu mu fi defar à partir de ses propres ressources. Donc pour moi, c'est ça la progression, c'est ça le partage, c'est ça la vie en communauté. Donc j'appelle vraiment Yeumbeul TV à s'inscrire dans cette logique et jàpp naa ne que ce ne sera que tout bénéfice pour yéen. À part loolu woo waa Yeumbeul Sud ñu jàpp ne que élection Amadou Hott la un député de la République mus nañ ko am du temps de Moussa Ndiaye. C'est mon ami, c'est mon mentor, c'est quelqu'un qui a fait énormément pour man. te loolu tamit bu leen ko coupé de énormément pour man mais Moussa Ndiaye ne peut pas vous dire lan la fi indi en tant que député. Par contre Amadou Hott peut vous dire lan laa fi indi en tant que ministre parce que ce sont les ministres, c'est le gouvernement mooy exécuté. Si on gagne, Amadou Hott est renforcé, peut-être que si on perd, Amadou Hott peut rester là-bas, mais peut-être que influence ba mu waroon am di doon fu mu tourner ne président yëmbal mun naa am mu xaw a commencé am gàcce di ci wax. Donc le moment est venu de donner au président Macky Sall, à Amadou Hott, la majorité qu'il faut pour continuer à défendre Yeumbeul Sud, ne serait-ce que durant ces 2 prochaines années. Parce que jusqu'en 2024, président Macky Sall moo fi nekk et nous prions pour que mu gagne et que ministre Amadou Hott ñu renforcer ko mu continuer di defal Yeumbeul parce que Yeumbeul rek moo si gagne. Donc sur ce di leen di remercier bu baax quoi. Merci beaucoup. Merci bu baax. Merci. Merci.